asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare mboolem képp koo xam ni yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew way leen di abonné way leen di partagé way leen di sem way leen di commentaire voilà ñu ñëw rek ci actualité Sénégal rek ak ñi nga xam ne vraiment ñoom ñooy actualité nekk ci réew mi xam naa ku mel ni Farba Ngom moom guddi yi ni moom semaine bi ba semaine yee di ñëw moom moo doon actualité bi voilà ñu ñëw ci tamit Youssou Ndour nag yaakaar naa ne lii nga delluwaat ni nekkaat ca la nga xam loolu daal yaakaar naa ne mooy li nga xam ne nii mooy li gën ci yow voilà xam nga daan nañu wax naan Bougane moom mënul politique waaye yow it da ngaa bokk ci ñi nga xam ne nii politique du sa mbir voilà kenn ku ci nekk daal la nga nekk boo ci nekkee voilà la nga maîtriser xam ko nekk ca doo am benn problème te saw yoon macha allah voilà gongo rek. voilà mais boo gisee yéen ñi tey jii nit ñi weddi leen da ngeen a wàcc seenu yoon dem ci yoonu jàmbur waaw maanaam da ngeen a wàcc seen ànd dem ci ànd bo jàmbur voilà te ku wàcc sa ànd boo demee ci ànd jàmbur fekk fa borom mu toog voilà xam nga Youssou Ndour wax dëgg yàlla way la nit ñi xamee ñi la bëgg tamit ci way lañ la xamee moo tax bi nga duggee ci way ñi la bëggoon ci way lañ laa bàyyi voilà bi nga duggee ci politique maanaam xam yow ci way la ñu baree bari xamee sa fan si yëpp ci way lañ la toppee ci way lañ la xamee voilà mais bi nga bàyyee way dem ci politique bi maanaam saf sàpp ci politique bi ànd ak Macky Sall fésal ko lool ci la ñu baree daat li bàyyi voilà ndax ñoom toppiwuñ la politique daal vraiment moo tax ba nga demee ba xamul foo jëm nii dong la parce que lii problème bi mooy fi mu toll nii delluwaat ci li nga xam dong nga mën a def parce que fi mu toll nii leneen loo fi wax safewut nit ñi duñ la xool nit ñi duñ la wuyu voilà kon loolu yëpp voilà ak yow li nga fi way lépp daanaka mën naa ne voilà ñu bari dañuy wax daal moom li nga fi way lépp ak wayam yi nga xam ne naanam xam na yow daal loolu daal vraiment Sénégal yi daal ñu ngi naan moom loolu jaaxal na leen daal voilà jaaxal na leen voilà ndax way nga fi ay cadre ay ponkal yoo xam ni Afrique lañ nekk way nga Afrique way wu bëree bëri daal yoo xam ni nit ñi dañuy wax ne voilà moom tey loolu yëpp anam voilà kon sa image wax dëgg yàlla bu doon 100 moom xam naa ni moom mën naa ne 80 daal moom xam naa ni moom dem na ci moom voilà kon mi ngi noonu moo tax kenn ku nekk boo yemee ca la nga war a yem xam nga Farba mii tey jii bu yemoon ci business su terrain yooyu noonu mu daan def bañ a dugg ci état bi bañ a dugg ci gouvernement bi voilà bañ a nekk fii fu ne nga dugg fa tey jii kon lii yëpp du ko dal waaye daa yemul fa mu war a yem voilà parce que état bu sérieux moom bu ñëwee kenn ku nekk fa nga war a yem foofu nga war a yem ñi nga xam ne politique la maîtriser xam ko jàng ko xam ko man ko ñooñu dañ leen di bàyyi ñu doxal parce que lu toll ni tarfata lay no duñ ko def voilà buñ ci boolee nag ak jub comme jubal gi nu wootee voilà xam nga politique moom bu fekkee da ngaa nekk ci dara loo xam yow loolu rek nga maîtriser loolu rek lañ la xamee nga jékki-jékki bàyyi loolu rek gis politique bi ni maanaam voilà am naa tur am naa lii waaw bu ma duggee ci politique nii ñi ma topp ci liñ ma xamee dinañ ma voilà boo boobaa xam nga bu la nit ñi bàyyee yaa ko def sa bopp voilà kon daal kenn ku ci nekk boo yemee fa nga war a yem ndax loolu yàlla sax joxe na ci ay misaal voilà boo gisee asamaan si fekk si wut suuf si voilà suuf si tamit buusewul met fi mu ne rek la ne géej gi tamit ñëwul ci biir nit ñi voilà loolu mooy kenn ku nekk da ngaa yem fa nga yem voilà kenn ku nekk da ngaa yem fa nga war a yem voilà lii moo tax tey jii voilà adduna bi équilibre neex waaye kenn ku nekk nag bu fekkee da ngaa nekk ca la nga nekk voilà nga jóge ca dem ca la nga xam ne yow maîtriser woo ko voilà la cay dal yaa koy teg sa bopp moo tax fi mu toll nii li leen dal yéen a ko teg seen bopp ndax xam naa ni moom sénégalais yi moom wax dëgg yàlla moom bari na ci ñoo xam ne moom sa photo leen moom voilà xam nga voilà ndax bari naa ñu may dégg ñu naan voilà xanaa kii moom mënul bàyyi way Youssou Ndour moom xanaa mënul bàyyi way voilà loolu nag moom sa vie privée la moom xëy na nit ñi moom bëgg nañ nga bàyyi way voilà waaye nag loolu sa vie privée la waaw am na ñoo xam nag ñu ngi naan Youssou Ndour li muy way dafa neex bu mu bàyyeegul léegi voilà parce que ñi la bëgg ci li nga xam ne moom nga xam moom lan la yàgg a xamee ñoom bëgguñu benn yoon ngay dugg ci ay politique quoi voilà yow yaa mag politique voilà loolu sénégalais yi bari dañ koy wax Youssou Ndour moo mag politique parce que li mu am politique may ko waaye xam nga boo xasee dugg ci politique rek lépp loo mos a am foo mos a jaar li nga daj ba agsi fi gars yi dootuñu gis loolu yëpp voilà dañuy maasale boole loolu yëpp dugal ndax kës nga dugg ci politique te politiciens yëpp a yem la ñuy wax voilà kon Youssou Ndour ak ñëpp lay yem la ñuy wax voilà kon daal wax dëgg yàlla mi ngi noonu lii ay message la yoo xam ne sénégalais yi ñoo koy waxtaanee ci marché Ndiaga Ndiaye wala ci grand place yi voilà ndax gars yi moom kenn ku nekk voilà fi ngay wax sa xalaat voilà kon mbir maa ngi noonu daal mi ngi noonu